bàyyi nga ko yoroon kenn ku ci ne ci faydu bi loo yor di ko yëngal rek Cheikh Ibrahim Niass a ko yoroon kon moom nga ci uutu moo tax faydu bi lu ndaw amu fi lu tuuti amu fi ijaaza bu ndaw sax amu fi ndax ijaaza bu ndaw amut ndax ki koy joxe ka ko jox sa kam ko jëlee mooy ku mag ki muy Mawlana Cheikh Ibrahim Niass ñu ngi nuyu sëriñ bi sama ginnaaw ñu si des ñun ñëpp ay taalibe rek Ceerno nag sama xarit dégg nga sama lépp sunu mbokku taalibe mu bokk ci ñi nga xamante ne nag tuddee nañ leen lii ak mbokku taalibe yi ma fi fekk ñuy ay kilifa fii ci alfaydatu tijaniya ndax képp kuy taalibe Baay rek doo ko ndaw rawatina nag nga am autorisation pour mën a doxal li Baay doon doxal soo defee sa bopp ku ndaw kamit doo ko ndaw kon kontaan nañ trop yaakaar naa bés bi li ko xasa def nii sax mooy ajjuma dafa diis yombul nit ñi xadara ba pare surtout déplacement yu sori yi bëgg cee tegaat beneen déplacement du yomb waaye ñu bari pare woon nañ pour ñëw surtout semaine bi nga xamante ne xew yi bari na takk yi bari na ngénte yi bari na dafa chargé wu ba dégg nga ku ci am jataay tamit dana métti lool waaye lu ci mën a am kontaan nañ ci soxna si am bésam di ko fàttali ko tudd yàlla di wane ne tamit ne taalibe Mawlana Cheikh Ibrahim Niass la ndax kenn ku nekk la mu gëm te muy dëgg ci moom lu mu am moom la koy dundalee kon bu amee anniversaire bésam bu dellu mu ne nañ ko ci fàttali Mawlana Cheikh Ibrahim Niass wala ci lay wane man sama identité en tant que taalibe Baay loolu lu rëy la te Baay gis na ko ndax dañuy wax naan almahabbatu almuwafaqatu mbëggeel daal mooy dëppoo te képp koo xamante ne dégg nga bëgg nga Cheikh Ibrahim Niass te muy dëgg loo yëngu Baay dana ci feeñ su moomut lépp sax dana ci feeñ kon nag tey bu amee bésam dégg nga mu jël lépp jox ko Mawlana Cheikh Ibrahim Niass yàlla na Baay di dimbalam te ñun ñii ñëpp nag ak kudut ñun ci faydatu tijaane ci alam bi ba mu daj bàyyi seen dimbal soo ko xamee ak soo ko xamul yëf yi moo am ay passage rek ay jàllale waaye dëgg-dëgg Baay mooy sun dimbal ku mën a nekk ak lu mën a nekk Baay mooy seen dimbal kon nag waxtu wu jot fuñ mën a toog rek nañu am nuñ ko waxtee nañu am i'tiraaf nañu accepté nañu nangu ne huwa ramzu izzatina waaw lépp lu ñu doon bañ ne eskay rek yàlla ak Baay la kon fekk ñu ngi won ne yëf yi Alaaji Ibrahima Niass la dana jóg dana kawe dana yaatu dana aaru dana àgg fam jëm te xam naa ne kuy taalibe Baay di dund ci kawnu bi bàyyi ne sa xol bi yàlla na ko yàlla saxal yàlla na ko yàlla dëgëral yàlla na ko yàlla yaatal kontaan nañ ci jotaay bi di wax ne kilifa yaa ngi fi toog nag dégg nga daje bi rek lañ bëggoon te ñu ngi ñaan yàlla ni ko borom di bëggee waxtu wu jot mu gën di yaatoo noonu ndax mulaqatul ixwaani xayrun googu Cheikh Ibrahim Cheikh Tidiane wax da nga loolu lu wér la fekk ñu ngi daje rek wàllante moo ci tegu ndax Cheikh Tidiane wax na ne inna ijtimaatu diiniyati wa tariqati athirru fiha ilqaaxul muridina mu ne daje diine ji ak tariqa bi secret bi ci nekk mooy wàllante giñ ci nar a wàllante googu nag moo tax Cheikh Tidiane mu ne nañuy daje ndax nit mun naa toog ci deram ba te du am lim bëgg nit mën naa joxe alalam ba te du am lu mu bëgg waaye bu ñu dajee rek ñun ñëpp buñ fi jógee 100% la ñuy jógee
moo tax bu ñu wasifa ba pare sax kenn ku ne jox moromam loxo kenn ku jox moromam loxo ku amoon 10% 15% 50% 30% ñëpp jógee ndew ci 100% te loolu yëpp min madadi cheikh ñun ay taalibe baay lañ te yëg nañ ne mënuñ woon ñàkk a bañ a doon taalibe baay te yaakaar nañ ne ci taalibe baay la ñuy génnee àdduna ndax ana inda zanni abdi yëg nañ ne mënuñ woon ñàkk a bañ a doon taalibe baay képp ku jox Cheikh Ibrahima Niass loxo di nga toog ne non man mënuma woon ñàkk bañ a doon taalibe baay amul kenn ku rëccu doon taalibe baay te bi ngay dund ba ci digg bi wax nga ne ci lii rek laa mën a jeexal sama dund moo tax nañu góorgóorlu ñu yokk sunu sidqu ak sunu mahabba keroog maa ngi koy wax ci Cheikh Ismaïla di wax ne Baye dafa wax ñetti wax yoo xam ne damay jox kilifa yi ñu jël seen kàddu ñu mën a jóg waaye Baye dafa wax ñetti yoo xamante ne fan yi yëpp dafay dox ci sama xaatir rek li Baye wax ne te nañ ciy bàyyi xel Baye dafa wax ne man laa lahul fanaa fiina laa yublughul muna fiina ku jotul ku jeexul ci ñun du jot lu ne ci ñun ñun ñan muy yàlla yonent bi Cheikh Tidiane Cheikh Ibrahima loolu mooy ku jeexul ci ñun du jot lu nekk ci ñun parce que loolooy xaqaa'iq yi li ci des yëpp nag moo xam luñ ko mën a tuddee jaiz waaye xaqaa'iq yaa ngi te wa maa jaa ba'dal xaq ila dalal moom bu dëgg rombee rek ay nee la des kon dëgg yi ñu war a jeex mu ngi nii te boo ci jeex rek jeex nga ci moromam Baye dafay waxaat beneen wax bismillah nañu agsi bismillah na ñëw toog Cheikh Ibrahima Niass dafay waxaat damay fàttali ñetti waxi Baye yoo xamante ne hadisu saa la dégg nga waxtaane jamono ji la te waxtu wu jot taalibe yi mun nañ ci bugg di sëriñ bi ñëwal ni sëriñ bismillah ñëwal ni taalibe yi mun nañ koy jël comme yóbbal ñiy wax ak ñiy déglu ñëpp a moom Baye nee na bismillah sëriñ dañuy dénkandeeg mbokku taalibe yi si nga ñu fekk nii ñu bëgg a jeexal suñu ñaari kàddu di waxi Baye rek ñu joxe micro bi Cheikh Ibrahima Niass dafa wax ju am solo man laa lahul fanaa fiina laa yablughul muna fiina benn ngi noonu te loolu hadisu saa la bu jeexul ci ñun du jot lu ne ci ñun kon as-sidqu ak mahabba soo ko boolee dégg nga fanaa u rek ay des ndax mbëggeel gi bu dëggee te amatul app dégg nga dëggu gi dëggu te amatul app ci jeex rek nga jël beneen kàddu gi mu wax mu ne ku jeexul ci ñun du jot lu ne ci ñun kon yàlla nañu yàlla may wërsëgu jeex ci Mawlana Cheikh waaw ndax li kulli maqaamin xijaabun ala ma dunahu ci loo jàkkaar lool rek doon na sa kiiraay ci lu dul wali si leneen beneen bi Baye wax nga xamante ne ba tey xadisu saa la waxtaanu jamono ji la ci biir taalibe yi mooy laa yunaalu ma indana illa bi sidqi wal mahabba laa yanaalu ma indana kenn du jot lu ne ci ñun lu dul bëgg ak dëggu man nag maa ci teg ak documenté wu bëgg dëggu documenté wu ndax dama waxtaan ak oustaz Braham Diop yal na yàlla yéegal ko muy gën a yéeg rek di dem may waxtaan ak moom ci loolu dégg nga mu ne waaye sëriñ bi dafa amoon xam-xam te bàyyi fi xam-xam nag waaw nañ ci boole xam-xam ma bi may ñibbi ma ne kon bëgg dëggu documenté wu la documenté wu boobu ma gis ne Baye Niass sax moo ko wax ndax moo wax ne la budda liman yuridu al intifa bi xifzi ma yasduru minna min al wasaya nazman aw nasran la budd ala fokk liman yuridul intifa ku bëgg a jëriñu ci man Cheikh Ibrahima Niass faw nga xam liy jóge ci man maanaam li tukkee ci man jëm ci yéen ñu ne ko loolu laal la Baye mu ne minal wasaaya mooy ci laaye biir yi jóge ci man jëm ci yéen ak kaa mën a joxe te war kaa joxe nag mu ne nazman aw nasran maanaam samay prose ak samay poésie Baye lim bind yépp ci diggante
prose yi la ak poésie yi ñuy sar ak yi mu wëy moom la zakir yi doon yëkkati nga gis ne kon Baye moo wax loolu kon dëgg-dëgg war nañoo bëgg dëggu war nañoo documenté wu ndax sëriñ bi dund gu riche la amoon ci niteem rek ni muy jëflanteeg moromi doomi aadama yi rek sëriñ bi ku kawe woon na amul benn doomi aadama bu may xool mbañal di ci tegu loolu lu kawe la loolu la Baye daan wax dégg nga ni muy dundeek ñi ko gëm ak ñi ko gëmul loolu rek war nañ ci jàng ni muy dundeek taalibe yi war nañ cee jàng ndax li gën a jafe ci jamono ji tey te du doon jikkooy Baay taalibe yi war kaa royante mooy la may nettali waxtu wu jot te imam Hassan la ko Serif Malaini wóyee woon ñu daja Màkka ñu ne ko kii sëti Cheikh Ibrahima Niass la mu gestu jox ko loxo ne ko wa ma abara al insanu an fadli nafsihi bi itiqaadi al fadli fi kulli fadili loolu ci saasi rek la irtijaal woy boobu dégg nga wone kan mooy Mawlana Cheikh Ibrahima Niass benn shérif la du taalibe Baay mu jox sëriñ bi loxo ne ko wa ma abara al insanu an fadli nafsihi dëgg-dëgg nit daal munta baax ba wone mbaaxam wala muy wax mbaaxam ba nit ñi xam ne ku baax la lu dul dafa gis ku am mbaax lu mu tuuti tuuti mu nangul ko samaam nii la meloo loolu jikko ju kawe la ci Baay Baay dafa doon jox importance nit ba nga foog ne Baay daa soxla dara ci yow te mooy kaamilul kummal dalay jox importance xaritoog yow di toppatoo xaritoo gi ba nga yaakaar ne Cheikh Ibrahima Niass dafa am retombé bu muy soxla te Baay Niass wax ci xaqam ne ashhadu bi annaka min akabiri rijali al arifin alladina tashuddu alayhim arrihalu wa yusallimu alqiyaadu tuuba liman saxabaka maa xusni ictiqaadin wa waylun liman sadda anka li ajli al intiqaadi kookoo wax loolu ci xaqam kon xam nga kum xaritool dégg nga te jëli yàlla yi ak wàccuwaay rek lay fàttaliku ci yow waaye nekkut ne dafa am lu muy ut ci yow ndax nee na man Baay maa ngi wax ne Cheikh Ibrahima Niass Baay dafa wax Cheikh Ibrahima Niass ne ko bokk nga ci ponkalu góor yàlla yoo xamante ne koo jamonoonteel ci kaw suuf daa laa war a topp mu ne ku ko def mucc ku la critiquer safara la jëm kooku xam nga il est sûr de lui kon xam nga kooku tey bu dëppaatee lu waay am mu nangul ko ko ndeysaan nangul ko ko ba ndeysaan Baay yaru boo xamante ne wax naa leen sama benn kilifa nettali na ma ko fële na le benn tudd buñ daje woon ci benn kër kilifa waa ji dugg ci fekk ñëpp toog paa bi mu ñëw rek ne ma Ñas rek jub ci man ma ne ko du Ñas da Njaay la mu ne Ñas ba tey Ñas la mu ne ku leen xool rek xam fi ngeen bokk ma ne ko alhamdulillah mu ne ma sa sëriñ a yaru boobu tuddaguñu de kilifa yu bari Sénégal ñu ngi toog mu ne sa sëriñ a yaru sama xol bi sedd guy mu ne boobu yaa ma mag ci ay at Cheikh Ibrahima Niass ñëw fi ma bëgg ko rek sama benn xarit ne ma sëriñ bi day ñëw ma ne ko dimbali ma nuyu ko nee na Baay ñëw jëppal mu ngi sol yére boo xamante ne brodé mu ngi tàkk wàcc ay 11h naaj baa ngi tegu ci kaw mu ne boo xoolee jëmm ji li ñuul a ngi ñuul kukk yaram bi waaye mu ngi sol yére boo xamante ne ku nekk ngi xool weexaay beeg tàkk-tàkk bi nee na mu ngi siiñ bëñ yi mu ngi muuñ ku ne jàpp ne Baay moom la jàkkaarloo mu ne ma image boobu duma ko fàtte mu ne ma ñëw ànd ak sama xarit ba dend ak moom rek ma nuyu ko rek mu lëng ma ne ko sëriñ bi dama laa bëgg mu ne koo bëgg na la mu ne man de bëggoon naa ñëw seet si la mu ne damay tukki su ma ñëwee seet si la mu ne ah waaw sëriñ bi loolu rëy na de ëpp nga ma de mu ne bu ma ñëwee wàcc ba tolloog yow walal sëriñ bi ak yaroom ak dimension ni mu toll paa bi jeexalul de mu ne man sëriñ bi daal moo tukki ñëw rek man daal xam kañ laa yëg ne sëriñ bi ñëw na damay nelaw ba ay 11h midi rek ma dégg sëriñ bi ci biir kër gi sama yaay daw fi ne ko ku ne yaa ko fi indi xam nga ne boobu bàyyi xëy baam ak ni mu yemoon ci jamono ci waxtu woowu mu ñëw seet ci xale boo xamante ne du taalibeem ak jëmmam ju kawe ja xam nga ne loolu mooy mbaax bàyyi dugg ci nee na bi mu duggee suñu kër jëppal bi ñuy teeru Baay nee na Baay wër na balaa moo ak ci sama néeg mu ne bërit dajek moom nee na bi ma nuyee la roof ci sama poos bi lépp luñ ko teralee ci kër gi Baay jox na ma ko te kenn yëgu ko def na ko sama poos te kenn yëgu ko
ba pare toog suñ saal te mu ne ñun ay taalibe sëñ Babacar Si lañ sama yaay sama papa suñ famille ba mu daj ba ci man mu ne waaye boobu ba léegi loolu daf ko marqué sama xel lii mooy mbaax lii mooy borom jamono lii mooy borom wilaya képp ku sa wilaya sax te muy dëgg te gisuñ ci yow yaru mbaax yaatu ñàkk kiñaan oyof sa wilaya des na wallahi sa wilaya sëriñ dafay yaru sëriñ dafay yaru moo tax lépp lu ñu leen mën a wax rek dañ leen di nattal Mawlana Cheikh Ibrahim Niass mooy masalul a'la fi taati rabbina huwa ramzu izzatina aydan dégg nga wa habibina moom la ñu bëgg ñun te mooy sunu xol yi li muy dund Cheikh Ibrahim Niass lay dund nga gis ne kon wax ji may wax waxtu wu jot rek war nañu di fàttali taalibe yi dégg nga li Baay daan wax ndax Baay nee na fa mën a àgg ci xolu jaami yàlla yi waxi kenn mënu faa àgg ci ñun moo tax mu ne kon wa alaykum min ar-rujuu ilayna muy ñetteel bi li taaxuzu minna adaba suluki mu ne yéen taalibe yi nag boo leen ñëwee ci seen njëlbeen ba jot seen càkkuteef war ngeen dellusiwaat ci ñun ñu ne ko bàyyi lu tax mu ne li taaxuzu minna adaba suluki ah sëriñ bi yéen a ngi dégg dama bëgg def nii rek pour après ngeen def benn kii dégg nga comme na ngeen ñëwoon leen ci njëlbeen vide ma def ci yow ba nga yëg ne diis nga gann bàyyi ne na delsil ma woon la loolu noo koy sàqam ne ak noo koy sexalee kutut yow kon faw ñu del ci sëriñ bi dellu ci sëriñ bi nag mooy dellu Medina Baay foofu la de dellu ci sëriñ bi mooy dellu ci muqaddam yi ndax ñoo fiy jëmmi Cheikh Ibrahima Niass al yawma baabul fatxi baabun waaxidun waaye nag mutafarriun yahdi ila al xaq bi xayri masaqin mu ne buntu ubbeeku jëm ci yàlla mu ne benn buntu la maalam Tijaani waxoon mu ne waaye buntu bi dafa ubbi ay buntu yu bëri mooy yéen ñiy toog di muqaddam yi bu kenn tuutil sa bopp yahdi ila al xaqi ñoo lay gindi yóbbu la ci xadara yàlla bi xayri masaqin doo toggoo benn coono mu ne wala atwi liman qad habbani kulla mahmahin ila xadratil ulya walaw kuntu ramisan te loolu la yonent bi waxoon Cheikh Tidiane ne ko alzim ala hazihi tariqa min gayri xalwatin wala i'tizalin an innaasi xata tasila maqamuka allazi wa'idta bihi wa anta ala xaalika mooy quand tu veux où tu veux comme tu veux yàlla ji bàyyi da la koy jox quand tu veux où tu veux comme tu veux loolu mooy tariqatu shukri moo tax nag kon wa anta ala xaalika boobu moom la Mawlana Cheikh Ibrahim Niass indi moom la maalam Tidiane waxoon nee na bi gayri mashaqin quand tu veux où tu veux comme tu veux moo tax naar yi waxoon ne xattan yamusi alsaxiixi min kulli ilmin baada tuule tanxiixi ila taxriri xattana warta sawaat xuluban laa yaxtaaju ila tanwiri bëgguma guddal daf ne yamusi alsaxiixi naar bi dafa ko ne yow mi nga xamante ne lii bépp xam-xam bu wér ci yow lañ koy jëlee yow baay min kulli ilmin baada tuuli tanxiixi ila taxriri ndax ñu ne ko lu tax mu ne Baay mooy sëriñ boo xamante ne wala borom xam-xam boo xamante ne bu jotee xam-xam da koy dugal ci laboratoire yi koy wéral mu wax ci baabu jëf ci ñu ne ko Baay lu tax mu ne qad ataayani al ilmu wal faydu wal jada wa fuqtu bil irfani man kaana yaarif wa minhu ci yonent bi ataayani al ilmu mooy sama laboratoire xam-xam bu ma am fa la ma dikkee wal faydu ak bëbb gi wal jada ak njub gi wa fuqtu fil irfani ku ma sa xam yàlla rek dégg nga tiim naa la man Baay loolu la waxoon moo tax nag kon ñetti wax yi Baay wax ko man fan yi daal daa nekk sama xaatir rek moom laay waxtaanee kër ga fu ma tugg moom laay wax parce que wax ji dafa sedd sama xol te dama gis ne hadisu saa la bu taalibe yi dajee sëriñ bi bu taalibe yi dajee kay nañ laaj lu sëñ bi wax wala waaw taalibe dina dégg waxi taalibe déedéet taalibe waxu sëriñam lay dégg kon nag sëriñ bi kontaan nañ sa teewaay fii dégg nga lii la rek ñoo bokk lépp dégg nga lii la ñoo bokk lépp ndax islaamu suufi lañ nekk dégg nga dama ne woon sax du ma waxtaan waaye xam nga zakir yoom buñ si karee rek doy na waaye ñoom sa la ñuy wax ñooy taal waxtaankat ndax dinañ rëdd benn baytu boo xamante ne yow balaa ngay am jàmm wax ci waaw léegoo-léeg nga ñëw toog ci jotaay xamugoo looy wax ñu sikkar rek mu mel ni buñ tëggee xaw ma na lañ ko waxee ndëpp rek dof yi danañ daanu borom rab yi faw ñu génn waaw mooy saakir yi bu ñu sikkaree rek dinañ la sànni loo xamante ne ba ngay ñëw indi woo ko pour waxtaan ko waaye da ngay bàyyi lépp loo bindoon dégg ñu kontir la ñoom it léegoo-léeg waxtaan day waxtaan rek ñu jooru fàttaliku ci péep yàlla bi
dégg nga loo xamante ne moom mooy dégg nga ñànkatang nga indi ñu indi soos waaw waaw wala ñoom soos neef yi ñu toggi ñànkatang indi ko dégg nga moo tax nag kon sëriñ bi tey gis nañ la fi kontaan nañ la trop ndax lii mooy islaamu suuf yi te Sénégal islam bii mu adopté nañ ko dimbali nañ ci góorgóorlu tey la muqaddam yi ak jawrin yi gën a am liggéey ci ndaw ñi nañ leen xam ne islaamu suuf yi mooy li defar Sénégal ni mel muy islaamu mam Serigne Touba bi mu adopté woon mam Alaaji Malik bi mu yoroon mam Limaamu bi mu yoroon mooy islaamu bëgg yonentu yàlla Muhammad mooy islaamu bëgg wali yàlla islaamu gëm ne nit dañ ko war a topp li nga manqué ci sa moromu doomi aadama la jóge ana yàlla foo koy fekk fooy fekk yàlla sa jëmm ji mën nga kaa xaaj mu jëm gauche jëm droite jëm kanam gën ginnaaw te yàlla noonu la taxawee déedéet dégg nga ila faridu dahri yi moo tax yonentu yàlla Ibrahima Moussa ba mu ne ba ko Firawna laajee ana yàlla tontuwut dégg nga du ma ne dafa rikkeeku waaye mu jaaxle ñëpp ree ko mu ne ko rabbu samawaat wal ardi Firawna ko yow waxuma rabbu samawaat wal ana yàlla ji ñuy gëmloo Moussa ne tekk benn sa Moussa ne kon ne inni zahibul ila rabbi maa ngi jëm ci boromam sama borom amaat na mu gindi ma ndax dafa yëg kaw asamaan ndax dafa xar suuf dugg ci dafa dem ci kaamilul asri dafa am dem ci moromi doomi aadamaam dégg nga kooku nag ci boppam mooy tegtal ne dégg nga yëf yaa ngi ci góor ñi dégg nga yëf yaa ngi ci ñi ñuy jàkkaarlool as soxbatu lil xay yi kii ñiy dund ci boppam ci foofu nga mën a amee ku la gindi moo tax nag islam boobu ñun ñi ñëpp am nañu problème war nañoo yëngalaat daayira yi yëngalaat lépp dégg nga ñëpp jëlaat micro ñu xamal jaami yàlla yi ndaw ñi lan moo def sénégalais yi li ñu doon bañ naan Sénégal réewum teraanga nañ xam ne islaamu suufi la sénégalais fu mu génn ci monde bi ñu ne ko ahlan islaamu suufi moo ko indi sénégalais yi ni ñu mel ci jikko du université du njàngum tubaab du njàngum anglais islaamu suufi moo goreel sénégalais yi islaamu suufi moo fi tegoon benn tampon boo xamante ne meluñ ñu Zaïre meluñ ñu Congo meluñ ñu Afrique du Sud meluñ ñu Burundi yàlla dégg nga islaamu suufi bi nga xam ne moo doon benn tampon boo xamante ne dégg nga balaa tubaab yee jot suñu doom yi ñu njëkk ci ñoom islam boobu nag moo ñu def li ñu doon buñ ci génnee dootuñ doon luñ doon ba pencam yàlla moo tax kon sëriñ bi ñun foofu la ñu bokk foofu lañ àndee te dañu war a rafetal ànd gi te rafetal ànd gi moo ngi nii ñu toog gëstu gis xaadir gëstu gis murit gëstu gis laayeen dégg nga ñu toog di tiijaan am nañ ci benn facteur commun boo xamante ne war nañ ma fa mën a daje ñun ñëpp buñ delloo suñ biir kër yi kenn ku nekk nag dellu sa la nga xamante ne moom mooy dundal sa xol mi di dundal sa xel mi di tabax sa personnalité wasalaamaaleykum wa rahmatullah kon